طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. jërë ngeen jëf mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci topp keek bàyyi xel gi saa bu nekk ginnaaw accident bi nga xam ne rek waa Pastef daan nañ koy def niki démb foofee nga xam ne moo di ci yoonu Daaru Nahim bi ginnaaw accident bu métti boo xam ne rek dafa daal di am démb ba sax benn ndaw Pastef ñàkk ci bakkanam mu di Mor Talla moom nag tey jii lañ ko doon jébbal boromam foofee nga xam ne moo di ca Touba Baqiya mu nekk nag loo xam ne lu métti la tey jii nag daan nañ fay nemmeeku mbooloo mu takk moo xam ne rek daan nañuy ñëw ngir rek gunge ko fi nga xam ne rek moo di ci këram gu mujj mu nekk nag loo xam ne daal lu métti la moom nag tey jii daal lañu ko daal di jébbal boromam. ñu àndoon ak ki nga xam ne rek moo di honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak yenn ci responsable yi nekk ci Pastef yoo xam ne rek ànd nañ ak ñoom dem fa nga xam ne rek moo di ca Touba Baqiya dem rek jébbal ko boromam moom Mor Talla mu nekk nag loo xam ne daal lu métti la. يا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فالقضاء